الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل mbokk julli ni ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal te di amaat mbégte ci ñëwaat fii ci jotaay bi ngir ànd ak yéen émission amee yu am solo bi nga xam ne mooy An-Nourayni ñu leen ko defal ci seen bu am solo mi 3S TV nga xamee ni ñu ngi woon ci téere bu am solo boo xam ne mooy Nahjul Qadaa'il Haaj xamee ni ay teggin la fees dell tey nag ñu ñëwoon nag ci juróomeelu jotaay bi mais tey ñu ngi ci juróomeelu jotaay bi ci ndénkaan yi nga xamee ni sëriñ bi mi ngi koy dénk waaye balaa loolu ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci ñoom def ab délégation ngir sàkk ci ñoom téere bi mooy tàmbali ci aleykum yaa maxsara tullaabi summa aleykum bisal jawaabi fiihi min al axlaaqi wal aadaabi maasa yaquudukum ila sawaabi mu ne kat yéen ñi nga xam ne yéen def délégation ngir ñëw sàkku ci man ab téere maa ngi leen di dénk waaye nag di leen defal ab tontu maa ngi leen defal tontu bi nga xam ne sàkku ngeen ko ci loo tontu boo xamee ni kat ay jikko yu tedd ma nga ca ak i teggin ndaxte yoon sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq lan maa yónni ngir ma mottale jikko yi fi newoon kon jikko yooyu yu tedd yooyu nga xam ne la ci la ko suñu borom taggee ak ay teggin yoo xam ne da lay womal jëmale ci ak njub ndax waxoon na ci téere tasawudu zixaar ni xam-xam bu bëri bu ànduk ay teggin ni mu dee juróom mooy ab coono rek ak loraange kon fiihi min al irshaadi wal ifaadi maa laa yamuru minhu su iraada wa yastawi mubtadi'an wa muntahi fi nafi wa ghayru laa yantahi téere bi nag li ci nekk ci ak njub ak njëriñ moom jëmmi téere bi képp koo xamante ni maanaam yaa ngi doog a tàmbalim jàng wala dem nga ba jeexal téere yi sax mënoo maanaam bul wax ni sax téere bi mënuma cee jariñu kon téere bi kii doog a tàmbaleeg ki nga xam ne dem na ba jeexal téere yet naka wér nit bu ñëwee ci téere bi dina ci am ab yóbbal kon téere bi li fi nekk ci ay njariñ la wax ak aw yiw du jeex daa bëri is xad xawaa kayfiyatul wusul li axsanil axlaaqi wal ma'mul ndax téere bi lim làmbool ci melaw wu tedd ci ay jikko nga xamee ni képp koo xamee ni maanaam yaa ngi bëgg a jëm sa boroom sa jaare ko ci ay teggin kon téere bi da cee làq ay mbir yu am solo yoo xamee ni ay teggin la fees dell te suñu boroom moom kenn du ca dem ci ak ñàkkuk teggin kon faaw ay teggin yu mat sëkk ngay mën a làmbool ngir mën a am sa ngërëm sa borom kon moo ndox téere bi kon teggin yi sa diggante ak sa borom dina la ko jàngal ak sa jëmmi bopp ak ñi nga xam ne moom ngay jëflanteeg doomu aadama yi teggin ndox seen diggante mu présenté ñu téere bi nag muy sammaytuhu nahjul qadaa'il haaji fi xasdi zarxi sayqinal dal xaaji téere bi kat dama koo def ngir tuddee ko fajum aajo kon Nahjul Qadaa'il Haaji mooy fajum aajo kon téere bi fajuk aajo la képp koo xam ne bëgg say aajo faju zahir wa baatin téere bi kon loolu moo ko tax a jóg ci la nga xamee nag Cheikhuna dal Haaji lam ngóoboon moom laay ñëw ngir man wesar ko kon waxoon nañ ci ginnaaw bee jàll ni ay wesar way moo gën a yomb ay wesar kon moom laay wayaat ko la nga xam moom la sëñ ba góoboon moom la ñu bàyyi koon wallahu rabbi asalu attaqabula bi fadli wa an yutimma al amala kon mi ngi ñaan yàlla kon mu nangu ko ko balaa ñu da day ñaan yàlla kon nangul ko jëf ji nga xam ne moom la bëgg a def yàlla nangu ko na ko nangu ci ngëneelam tam mottali jëf ji maanaam li ma ci yéene ak li ma ci bëgg yëf yàlla na yàlla mottali ñu ko ba mu egg wa an yakuna kasmihi fa yuslihu axwaala man yaqrawu fa yuflihu moom it téere bi damay ñaan yàlla maanaam tur wi ma ko tuddee mu wuyu ji boroomam naan tur wi wuyu boroomam xam nga da koo tuddee Nahjul Qadaa'il Haaji mooy ngirum fajuk aajo kon day ñaan yàlla kon téere bi doon lépp doon ak fajuk aajo moom di fajuk aajo ak mbirum képp koo xam ne jàng nga ko rek ngay am ci ak texe kon da koy fàggul ki kay jàng ak ñaan googu wa an yu'idhani
min ar-riya wal ujbi bil muxtaari fi liwaa mu ngi ñaan yàlla te musal ko ci liy wax njëstal def dara te yàlla taxut kon bi mu door tàmbali gis nga yéene ji muy dugal yàlla musal ko ci jooju jo xam ne li mu def lépp yàllaay tax ak lan naw sa bopp on la ujbu naw sa bopp ci darajey yonent sallallahu alayhi wasallam yi xam mooy borom liwaa mooy borom drapeau ba li wal hamdi wa min siwahuma min ar-radaili wa an yajuda li bil fadaili ak lu dul ñoom ñaar sax maa waxuma ne ngestal ak naw jëf sax lépp mbooleem loo xam ne jukko ju bon la joo xam ne day nekk ci xol xamee ni loolu daal yan ci yàlla musal ci daraja suñu borom mi nga xamee ni moom mooy borom ngëneel yi wa an yu'idani ta'ala abada min sharri iblis allati tamarrada yàlla na ni yàlla musal timit ba faw ci ayu iblis moom mi nga xam ne daa fetteerlu ci ba ko suñu borom digalee ngir mu sujjootal suñu maam Aadama waaye ak rëy jàpp ko ba tax kii moo tax mu tudde ko koo xam ne daa fetteerlu wa sharri ma xalaqa fi l ardi wa ma xalaqa fi sama wa ma baynahuma ak ayu lépp loo xamee ni mi ngi ci suuf wala mi ngi ci asamaan ak li nekk ci diggante suuf ak asamaan lépp loo xam ne am na ay rek yal na yàlla musal ci ay woowu wa an yajuuda liya bin tibaa'i xayril wara al mushaffa'i mutaa'i yal na ne yàlla ñoddil xëccal ñu wala ñu xéewalal ñu ngir ñu mën a topp xencu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xamee ni moom mooy xayrul wara te sunnaam soosu nag ci suñ boroom loolu la wax su ngeen ko toppee rek topp ngeen ma kon qul in kuntum tuhibbuna la fattabi'uni yuhibbukumullah waaw kon lii firndeel ni bëgg nañ yàlla mooy nangoo wammatu ci li yonent bi indi nangoo caa jaar kon loolu mooy firndeel ñun kat buñ ko toppee jëfe na ndigal suñu borom kon mu dellu ñaan ni baxda salaatihi alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bi leen fi saam kon ginnaaw xéewal ak jàmm goo xam ne yàlla nekk ci yonent bi ak saxaabaam ci amul benn yom kon huna intaha tarjumatul kitaabi fala nansrif lil aadaabi kon na ngeen xam ne kon fii nag ci la tarjumaani téere bi yem kon li ñu doon wax lépp kon duggagul ci téere bi ab muxaddima la kon duggagul ci téere bi dëgg-dëgg kon mu ne kon tarjumaani téere bi daal kon fii la yem mooy introduction bi xamee boo liire introduction bi rek di nga bëgg a xam kon lan la bëgg a wax kon léegi kon li xew mooy kon nan soppi suñu xalima jug def li ñu tax a jug muy ay teggin kon day mel ni ñi ñu signal nañu waxtu wi mat na mu tombanteeg fi nga xam ne wala na war a taxawloo kon suñ ñëwaatee suñ jotaay bee kon dañuy tàmbali nag dëgg-dëgg téere bi nag teggin yi nga xam ne nag moom la ci sëñ bi indi nag dëgg téere bi kon ñu ngi ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp te suñu boroom gën ñoo ñaan yàlla gën ñoo fayal sëriñ bi tey ñaanal tamit télé bi 3STV yàlla na leen yàlla yëkkati mu nekk ab télé bu ñëpp di bàyyi xel ci jamono jëpp di leen wax na bu leen toxal seen diglu fii la ci 3STV kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi wasalaamu aleykum wa rahmatullah يحوي ضياء كضوء الشمس حيث نحى يعسى بها كل شعث في استنارات